bu njëkk bi mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne biñ ko laajee maqaamam nee na daraja ci ji gën a kawe mooy jaamub yàlla la waaye liggéeykat bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nan la sooboo ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye gise gi ak yonente bi ci ay barab yu wuute foofu lañ bëggoon a tàmbalee waxtaan wi bismillah. jërëjëf mbokk yi ñu seetaan noo ngi leen di dogal ngànt ci waxtaan wi ñu bëgg a tàmbalee ak yéen dafay thème boo xam ne thème général bi mooy cofeel gi dox ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal ndax cofeel bu amul dara mënta taxaw wallaahi mais boroom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hiya asaasu taa loo ci lu tegewaat ci lu sëñ bi jëf ci digganteem ak yonent bi rek cofeel la ko waral alayhi wa sallam. kooku nag bu ñu dee waxtaane loolu muy cofeel gi moom ci yonent bi alayhi salaatu salaam da ngay xam dëgg-dëgg dayoo bi cofeel am ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëñ bi dunde ci biir ay waxam biir ay jëfam ci biir comportement am loolu tax mu mën a àttan yan bu rëy bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay yu wuute yu baree bari dañuy wax ne wax nga ko léegi sëriñ bi defe naa amul wenn dàkkantal wu gën a rëy ci moom abdullahi wa xadimi rasul te loolu mooy ñaari tool yi fi nekk toolub al ibadatu ak al xidma te mooy jaamu yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy atiiu Allah wa atiiu rasul topp leen yàlla topp rasulullah wallaahi nit ki toppam yàlla mënta rafet te jaarewu ko ci li yonent bi alayhi salaatu salaam indi moo tax suñu borom wax ne ku topp yonent bi rek topp na yàlla wa man yuti ar rasul faqad ataa abda sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa amul genn yitte amul genn bëgg lu may jëm rek ci boromam defe naa amul lenn luñ koy mën a dàkkantale lu dul loolu ba mu feeñee ci béréb bi mu feeñee di béréb bu xam-xam béréb bu alxuraan béréb bu diine béréb bu sàmm béréb bu yitte ak sell ak jëm ci yàlla dafa am taxawaay bu rëy na xam ne ndeke ngir mi ak koom mi ak mucc gi ak texe gi ak raw gi ak xettiliku gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne kon ku buur ci yonent bi nga war a buur jëm wallaahi ndax mënee su la egg ci yàlla te jaarewuloo ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu jëlee tomb ñaar yooyu rek du waxuma jataayu tey bii waaye li des suñu àdduna lépp mën nañu koy waxtaane muy cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam wax naa la léegi na la cofeel mooy fondement ak topp lépp lu mën a doon support yi ko ŋànk ba mën a dëgër ci cofeel lay nekk defe naa bu doon ci lu jëmul ci yàlla sax ki bëggul dara ci àdduna mënta sonn ci lam bëggul waaye defe naa ku bëgg dara loola jaral la te bëgg yëpp bëgg yàllaa ci gën ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu nag mbooleem gaa ñu baax ñëpp ci lañ dawoon jëm nga xam ne bu jëkkalante wun wogosu wun jëm ci lenn lu dul cofeel googu lu tax ñu jëm ca dañ ne mooy cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xuutul xulub wa gidaawul arwaax allahu akbar maanaam bu fekkoon ne xol aliment bi muy war a dunde pour mën a dund mooy cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasallam ni muy dunde la xol di ci tabal ay leer noonu lay dunde la ruux moom sopp yonent bi alayhi salaatu wasallam sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne amuloo ko wala iyaadu billah yaa ngi dox ci lëgg-lëgg lëndëm ci géejug lëndëm dañuy wax ne sax ku ko ñàkk bu ñu lay tudd mën lañ laa limaale ci way dee yi maanaam ndeeluy dox mooy ku xolam sallallahu alayhi wa sallam nekku ci kon cofeel moo jiitu ci lépp lu mën a doon cofeel googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi nga xam ne sunu boroom
bëgg na ko yonent bi alayhi salaatu salaam moom ci jëkk xam ne nit mënatu la tagg wala nga bëgg yonent bi lu toll ni ko suñ borom bëgge ak ni ko suñ borom tagge ndax bëgg koo tax li mu bind ci mbindeef ni mu toll mu tànn ko ne ko yaa ma gënal kon cofeelam rek a tax waaye cofeel gi mu am ci moom moo tax mu doxale ko digganteem ak mbindeef yi nga xam ne lu mu leen jët moom yonent bi alayhi salaatu salaam na ngeen ko jàpp waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi mooy seen roy téefit bi nga xam ne ci ngeen war a roy moom alayhi salaatu wasalaam yonent boobu nag cofeel gi nga xam ne moom la gaañu baax ñëpp doon am ci moom am ci yitte xam ne yoon yu ñu war a jaar pour mën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sopp ko cofeel nag mooy aju ci dara rek nga xam ne boo ko gisul mu wéetal la wallaahi boo ko gisee wétali ko boo ko ñàkkee mel ni ku nekkatul allahu akbar mooy li nga xam ne it boo ko amul xol bu dëkk ci ay lëndëm ak njàqare ca ngay nekk nga xam ne ab cër la bu rëy ci doomu aadama ngir mu mën koo dunde cofeel googu nag day am loolu nit di bëgg bëgg lu rafet wala bëgg njekk wala bëgg jikko ju rafet kon ku gën a yey ci bëgg mooy yàlla ku gën a yey ci bëgg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa gën a jekk ñëpp ba noppi gën a bëgg lu jekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi moom la yàlla gën a jekkal ci lépp ba noppi ràng ko jikko yi gën a mat gën a rafet ba noppi mu doon ki dàqa jëf njëkk jëmee ko ci mbindeef yëpp cofeel googu nag sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki luñ ko mën a may cofeela ko gën ci moom maanaam bu ñu jëloon asamaan ci duy ko ba mu fees ci wurus ak xaalis yàlla tàbbal ci sa xol cofeel moo ko gën ci yow cofeel googu mooy li saxaabatu rasul doon dund cofeel googi day wërteef ndax yàlla moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a yey ci jullit ñi ci seeni bakkan nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëmatul sax di nekk bànneex waaye farata la nga xam ne suñu borom moo tabbal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warteef gi mu nekk nga xam ne mënut a mat ci jaam bi jullit bi te amul cofeel ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ne nag kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat mooy topp ko ndax màndargay cofeel day am luy feeñal bëgg loolu bëgg naa yonent bi rek ci salaam mi am na ay màndarga yuy tegtale ki bëgg yonent bi ni muy mel ci jikkowoo jikkoom roy sunnaam dundal ko defe naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna ku dundal sama sunna kooku bëgg na ma wallaahi waaye ku ma bëgg ma ak moom ñoo bokk nekk aljana ëllëg kon cofeel googu lu am solo la lu rëy la loo xam ne jàmm bi dana ko mën a xam ñu ne kon cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mahabbatu nabi ibadatun azima maanaam ndek bëgg yonent bi jaamu yàlla gu mag la nga xam ne dañ ciy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala di ci jege yàlla te moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kennu gu mag la ci kenn yu gëm yàlla yi moom bëgg sallallahu alayhi wasallam ndax borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ne annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim kon nit ki yonent bi moo gën a yey ci ñëpp loolu la sëñ Tuubaa di wax ne yaa man lahul amru kulli wahmini abada wa salli da'ban ala man hubbuhu furida kon bëgg yonent bi farata la farata jooju bëgg yonent bi alayhi salaam nekk nag Sëriñ Tuubaa wax ne man lam yuhib rasulallah sayidana muhammadan sayidi saadaati salmadat fa jaahilun xarrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanun mahal badad Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sangub sang yi ñi baax ñëpp kay seen sang mooy rasulullah Sëriñ Tuubaa nee na fa jaahilun nee na ki def loolu dafa réer waaye yéemu ca kat war na ko lu ko war xelam xolam te ci lu mu koy jural gàcca ak tasaaroo rek la koy jural muy ñàkk am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day indi ak jub bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day waral nit ki amuk boyalu fi ne liy tinki jaam bi ba doxam jëm ci yàlla yomb mi ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy waral sunu boroom wax ne subhanahu wa taala ñi ñëw indi ak dëgg ñooñe kat te dëggal ca lañ nekkoon ñooñee ñooy way ragal yàlla ya waaye lan la leen di juróon lahum ma yashaa'una inda rabbihim
xam nga loolu mooy indi ñu naan diw am na kun fa yakun nag bu nee na am mu am ak léegi la nga gis su taxaw fee di wedd naan loolu kenn waru ko am déedéet yàlla nee na ñi dëggal te ragal ma te jëfee ñooñe nag lahum ma tashaa'una inda rabbihim luñ bëgg fa yàlla rek mooy am wallaahi loolu alxuraan la wallaahi luñ bëgg fa yàlla mooy lan lu tax lu saalika jazaa'ul muhsinin yàlla na loolu lay fayee gaa yi rafetal kon ndakee bëgg yonent bi dana wammatal nit ak jub wammatal ko ragal yàlla ba may ko loolu boo gisee sëñ Tuubaa di wax ne yaa malikal mulk li wasaxta duna jawan fil mulk wal malakuuti dëgg yàlla mu mën a fii ci mulkoog malakuut am sañ-sañu di fa traîner ni ko soobe mooy li yàlla dëelee lahu ma tashaa'una inda rabbihim allahu akbar ah yàlla ko wax di tey par exemple ki moom kër gi bu ne woon ku respecté norme yi di xëy heure di wàcc heure liggéey ko ba ren di déwén danaa la may liberté boo fekkoon journaliste bu takkee karawaat nu jaaduwul sax ma ne la tekkil boo defee nangam ma ne nangam parce que sa liggéey la ko may koo ne tekkil sa karawaat ak da ngaa yéex a xëy ak bu dugg la ko may mooy jëfa la ko may lay tax nit am indépendance ci suñu borom ba mën a wëndeelu mooy fii dëggal ragal yàlla jaamu yàlla yàlla bu dee boo ko jegee ci jëfal ko li mu bëgg doo am ci moom benn cër kon lu muy jëree sonn ginnaaw ku topp ko adduna sax mu fal la defe naa xanaa du këy du waay bëgg rek président koy signé kon ana ñim samp ci yeneen cellules yi ngir ñu mën a taxawu la ci def bu ñu connecté wutoon ci gouvernement bi noonu lay mel yàlla bu amut ay xejj ba xejj yàlla yi sañ mën a def lu mooy lu ay bëgg ci yàlla lay jógee directement kon lu jaraloon yónni yonent ñuy rey nit ñuy dee day yónni borom yi xam-xam nit ñuy wét jëlu ko woon di bu bopp kon nañu bàyyi xel ne sunu mag ñi bu ñu leen bëggee dingat du ñu am fu ñu sukkandiku waaw du ñu am fu ñu sukkandiku loolu lay jàngale mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jub lay jur jubug ragal yàlla may la liberté nga mën a am nag indépendance bu bëndeelu ci nguuru yàlla gi te loolu mënoo koo jaare lu may ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wa sallam dafay am lu muy jur ci jaam bi mooy dafay suuxat ci biir xolam garabu meññet mi muy jur mooy branche wu ci biir ay cëram ba yóbbi ko sawaru mën a jëm ci yàlla ki yonent bi cofeelam ne ci moom fi ne du tayeel jëm ci yàlla mukk ki naan doosub leneen mën na koo jural cawarte ku def denn mu mën a def 10 fekk la mu jëfandikoo ko waral waaye ku cofeelu yonent bi ne ca biir xol dafa lay may force mën a jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala yonent boobu nag bëgg googu nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg na ko daf ko jëlee xool saxaaba yi ni ñu bëgg yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa kenn mënta misaal bëgg yonent bi alayhi salaam te ñëwuloo ci sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa jàngkati histoire yi xam nañ keroog waxuma dara jëkk wuy ji gi mu ko wuy ci ab wooteem dëggalal ko ci lépp waaye da ngay indi histoire gàddaaye Makka jëm Madina Makka ak Madina 450 kilomètres diggante bu sori la keroog bi ñuy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abu Bakr day dox jiitu ko daal dina wóorul ndax mën naa am dara ne ci kanam bu doxee ba yàgg mu ne mën nañ koo bett ci ginnaaw daw ñëw ci ginnaaw allahu akbar bu doxee ba yàgg mu ne mën naa am ko jóge droite mu daw ñëw ci droite ba yàgg mu ne baa kee jóge gauche mu daw ñëw ci gauche cey bëgg mujj daf ko boot Seydina Abu Bakr ngir cofeelam ci yonent bi alayhi salaam sallallahu alayhi bi ñu ñëwee ci xunti mi lu xew dana yonent bi taxawal mu taxaw mu yéegal boppam bale ko ba xunti mi set mu simmi mbub mi mu yoroon moom Seydina Abu Bakr sakke ko pax yi ba noppi ne yonent bi boot yonent bi tàbbi ci biir xunti mi tàllal ay tànkam yonent bi sonn na ci dox bi mu jël lexam bu sell ba teg ko ci pooju Seydina Abu Bakr di nelaw Seydina Abu Bakr fi mu tàllal tànkam ndeke am na pax moo xam ne jaan a ngi si mu sakke ko tànk bi jaan ji di fet dangar ji di yéeg Seydina Abu Bakr nu ngu wute yëngu ndax Rasulullah mi jegoon ci ab poojam di nelaw allahu akbar jaan ji di fet ba dangar ji yéeg ñaqu Seydina Abu Bakr toq ci kanam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yëglu laaj ko lu mu doon mu ne ko daa am lu ma laal mu door koo ñaan mu sedd ci moom ba ñu àndee génn mu laaj ko ana sa mbub mi mu ne ko sakkee woon naa ko pax yi keroog la ko yonent bi ñaanal yàlla ëllëg fa may ne ci maqaama naa fa ànd ak Seydina Abu Bakr allahu akbar lan moo may loolu Seydina Abu Bakr mooy cofeel cofeel moo mayoon loolu Seydina Abu Bakr as-Siddiq ana Bilal ibnu Rabah bi yonent bi génnee àdduna dafa dem Sham moom Bilal waaye ñëw na Madina benn yoon bi mu ñëwee lan la xew nodd jot mu nodd Bilal moo daan nodd waaye bi mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad mënta eggale rasulullah rongo ñu sotti ko mu jooy si Abu Bakr jooy Omar jooy Ousmane jooy Ali jooy Madina gépp maasindoo di ni ab mbott di def ci déeg ñëpp di jooyandoo Madina gépp di jooyandoo ci fàttaliku seen sang bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam cofeel googu moo juróon soxna soosu keroog Uhud
bi ñu reyee baayam rey borom këram rey càmmiñam ba mu ñëwee laaj ana sama borom kër ñu ne ko faatu na mu ne ana sama baay ñu ne faatu na ana sama càmmiñ ñu ne faatu na mu ne ana Mustafa ñu ne ko rasulullah nga ne mu ñëw ne ko kullu musibatin ba'daka julalun lu mbir diis boo fi nekkee rek woyof na ñàkk gi baayam yëgatu ko ñàkk gi ndeyam yëgatu ko ñàkk gi dara yëgatu ko ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la bëggoon ana imaamu Malik boroom xam-xam bu rëy boobu bu ma saa tudd yonent bi day sëgg na cell bañ ñu nekk ak moom ci jataay bi dañuy jaaxle bu ñu ko laajee lu tax mu ne li may yëg boo leen ko xamoon doo leen ma laaj lii may def lu ko waral te bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam moom ana ñoom Jaafar ana ñoom ana sidna Ali karamallahu wajhahu ana sidna Ousmane ibn Affan ana sidna Omar ibn Khattab nga xam ne keroog bi yonent bi wàcce génne àdduna dafa paralysé wax ne bu kenn wax ne Muhammad génn àdduna kon cofeel googu moo woyoon ci sahabatu rasul ñu am yitte jooju ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam di ca dox noonu ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu sëñ Tuubaa daf koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donn gi mu ko donn dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gii ma la bëgg sama biir xol lim ma jëkk a jural mooy lu waay di war a bëgg ba loola dox sa digganteeg bëgg la loola laa bëggatut man lu waay di bëgg ba tax loola dox sa digganteeg bëgg rasulullah loola la bëggatut jiital tey soxna ay doom wurus xaalis naari góor lu waay war a bëgg sa biir xol rek amul place ci xolub sëñ Tuubaa maanaam bëggul doom bëggul dara bi man bi xubbihi nasiitu layla waaw wa dahaban wa fidatan wa xayala allahu akbar ci sëñ Tuubaa azaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada li far ci biir xolam ba amatul lu muy bëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaadimu rasul yonent bi rek la bëgg doom ci xol déedéet mu ne mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada sama xol bii de doom amu ci wàcc waay ak ni doom neexee amu ko ci da ko da cee faru moo tax daawul foofu doomam du seen doomam ree du ko def yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam rek li gën a doy waar mooy sëñ Tuubaa xàmmeetul benn guu ndax rasul xam nga nit mën naa bëgg bay kiris di daanu mais dem ba xàmmeetul suukar ak kaani ndax bëgg rasul la amatul benn guu bu mu masee ndax yonent bi alayhi salaam ñu bëggoon allahu akbar nga xam ne amatul dara lu muy bëgg wala lu dul yonent bi alayhi salaam bëgg googu mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu mën koo fàtte loolu lépp man koo jeex ci moom lépp moo waral mu wax la ki mu bëgg mooy kan ak lu tax mu bëgg ko ak kii la sopp kan la waaw kan la sopp daraja bi ko yàlla jox inna ibna abdallahi faaxal xalqa lafzan wa maanan wa xalqan wa xulqa sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na doomi abdullahi ji moo kawe bindee fii ci wax ak ci maana ci jikko ak ci bind muhammadun zaharat jahran siyaadatuhu li kulli xalqin suhuru shamsi wal xamar sëñ Tuubaa ne ni jant bi naan dang leer la weer wi na dang leer la ni la rasul lay gën a ñëpp leere sallallahu alayhi wa sallam man zanna andal muntaqa mistul wara fa wa xumnun qalbuhu ma nawwira ku jort ne sama waa ji ma bëgg kel mel na ni moom waaye dofa ngoog boo xam ne xol ba dafa kaste wu daree leer nekku ci fala taxiis ibna abdallahi bil fudala inna al kawakiba yuxfi saasina maaru sëñ Tuubaa nee na waaye bul dendale doomi abdullahi je kenn billahi bul ko dendale sax ak i bidiw bul ko dendale ak i weer ndax ay bidiw danañ tabbi ci seeni kër suux te rasulullah ak reeram day jolli waxtu billahi bul ko dendale kenn sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii ma bëgg man wa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wala mislu qatl lan yura waram yura fi chebi rasulullah na bind ba mel ci jekk sëñ Tuubaa nee na noonu la mel ci jikko sallallahu alayhi wa sallam jikko ji dafa mat bind ba mat nee na ku mel ni moom kenn mësu koo gis muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaya mughniya nee na jën وفاق جما والهدى مخنيا محمد فرد يفوق أنا صبي رسول الله وفاق جما والهدايا جل مك محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جما والهدايا مخنيا تسنيا وفاق جمال والهدايا
جل مك درجة المختار حب المرسل بيات له درجات الرسل درجة المختار جل مك حب المرسل بيات له درجات الرسل درجة المختار حب المرسل لا درجات الرسل درجة المختار مختار حب المرسل لا درجات خير خلق الله درجة المختار حب المرسل بيات له درجات الرسل مختار حب المرسل بيات لا درجات الرسل يرمك كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتابع خير خلق الله يتبع خلف وسيلتي هو أحمدنا الماء ما ساء ولي سوانا ساخ من أساء أحمدنا الماء ما حما ما ساء أحمدنا الماء ما ساء ولي سوانا ساخ من ما حما مسا ولي سوانا ساخمن جل مك لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا عن افتراء جماله يسبي فادرا ونجو يغني عن افتراء ما شاء الله jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Diouf am nañu bëgg yal na yàlla fay la seegaan na waaw jërëjëf Cheikh Abdou Lahad kon da lay woon ba tey ki mu bëgg rek lu mu doon li wolof di wax ne lu rëy mbuum dee ca waaw kon mi ko wallaahi looloo tax mu lay wax ki mu bëgg kum doon mu ne Muhammad sayyidil atbaa'i wa ru'asa al mustafa al mujtaba saafi min al kadar sëñ Tuubaa ne yonent bi mooy sangub ñépp mooy ku sell ki amul benn taas moom rasulullah saakal karimu lazi ma sala muntaxaba min afdali nas mun an chegatul xadar nee na ba ko yàlla sosee amul benn gàkk amul benn taq nat bun karimun salilun min kiraamin salilin min kiraamin xiyaari saadatil kiram min xiyaari saadatil xotr nee na sëñ Tuubaa nee na nat bun ab sang la karimun bu mag salilun min karimin salil ci askan wu sell la bokk ci tànneef ya la bokk mu ne mooy ki nga xam ne ba ko yàllay tànn xalistufa min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxishatan turwa an il athar bal kulluhum min nikaaxin la sifaha kama haka dawlu ilmi wal irfani fi siyari kenn gu rasulullahi ku mas a sëy ci lu dul ak bu mu amut ñéppam ci aw yoon lañ sosoo cay maamam muhammadun najlu abdullahi man nasalu li shaybati alhamdi najl alhaashimi alwashar wa ibnu abd manafin bu qusay wa za kalaabin bun morata axil xafar wa ibnu kaabin salila lu'lu'in saakib ibnu gaalib najl fikri zamar andi la silsila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fam cosaanoo ba kam doon sallallahu alayhi wa sallam mun la mooy koo xam ne wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaaqi allah kal amlaaki wal bashar ci darajaam la yàlla bind malaaka yi ak mbindeef yi wa ka samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misrihi wa ci
nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam garab yi ak géej yi ak suuf yi ak asamaan yi ak lépp ci darajaam la ko bind wax nga dal jinnu aydan ndax bahaim yi ak jinne yi jamaadaat yi lépp ci daraja rasulullah lañ ko bind sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ki nga xam ne moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla jiital ci lépp ba tax man bokk boo ko xamul dama la bëgg a wax ki mu doon di la ko jàngal par benn daan na kookee mooy ki nga xam ne ay jikko yim làmboo ak melokaan yim làmboo bu ñu demee ba ëllëg yowmal xiyaamatul akbar ba yàlla wuññi ba njàqare yiir nit ñépp ba fu waaye jëm jaaxal la nee na ku dul ahmadu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa bopp rek ngay tal nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek yow ma taqulu jamil rasul wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaali man dura yonent yépp koo ak danaa la sa bopp laa tal négal ba ma rek la sama situation rasulullahi rek ay taxaw ñëppay tiit rasulullahi rek ay taxaw naan ummati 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 sama xeet wa sama xeet wa sama xeet yonent boobu nag bëgg gi ko Sëriñ Tuubaa bëgg dafa wax ne bu bëgg naa ko ba bu fekkoon ne deretam daa war a tuur moom rasulullah man nañ xotti sama yaram sama deret di wal allahu akbar dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi sama deret nay wal bu rasulullah waree wopp lu ko nar a dal nañ ma ko teg mu dal ma man Ahmadou Bamba dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada jël naa sama deret jël samay doom jël samay alal jël sama lépp def ko njotug rasulullah ku rasulullah amee loon bor boo yemee sama doom yóbbul boo yemee sama alal yóbbul boo yemee sama deret yóbbul sama jëmm lépp mooy njotug alayhi salaatu wasalaam foofu laa teg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léppam mu ni ku rasulullah ameel bor ku mu yoreel bor waaw dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada loo ci jot jëlal sëñ Tuubaa nee na ku rasulullah ameel dara bu romb sama alal yóbbaaleel loo ci jot jëlal bu romb sama doom yóbbul bu fa dara nikkul tam laaj deret na wal saa jëmm yóbbul na jot rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi ma ko bëgg mu alayhi salaatu wasalaam muhammadun sinatu dunya wa ladatiha nee na taarub adduna ak bànneexu adduna mooy rasulullah sallallahu sëñ Tuubaa nee na ku ne seetal loola neex waaje takkal wurus takkal or demal fenn waaye man siinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa sama gànjar gi ma waaje ba ku ma séen na cay waaj nee na mooy topp rasulullah ak bëgg ko rek loolu laa takkee galoo yoo xam ne ku ma séen xemmem ma ku ma gis bëgg di man te maa nga takkee loolu ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa yegg ci ba ne bu ma woppoon bul wuti docteur bul wuti ku ma ñaanal xam nga kan mooy sama comprimé kan mooy sama pikiir muhammadu rasulullah sifaa u jismi wa shifaa u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam dama cee bëgg lu ma ne la moo ko wax ci yonent bi rek wax la fi mu ko wax waaw loolu laa ci jub nga wax mbind ma waaw wax la fi mu ko wax dëgg la waaw nga xam ne moom du luñ koy lijjanti la waaye shifaa u jismi ndeysaan wa shifaa u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam bu ma tawatee boo nee sawet boo nee muhammadu rasulullah wér naa wér naa lu ma mën a dal rek boo ko tuddee ma wér sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ma fa gën a sori ci àll ba bu ma gis mbokk bu ma gis kenn waaye muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati lu ma sori bu ma dégg laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu ma ko déggee laay mel ni maa ngi ci biir mbooloo mi muhammadun dikruhu turam wa unsi wa mafraxati mooy sama wéttal mooy sama mbégte wa nuuru xalbi sama xol li koy leeral ak samay cër wa aadai samay cër li koy noppal mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente boobu nga xam ne moom laa bëgg man Serigne Touba xaadimu rasul maa ngi ciy sant yàlla ci bëgg gi ma ko bëgg xamitu ilahi bu shukri lahu ala jasbi qalbi li hubbi nasiha dama ci sant yàlla bi mu raxasee sama xol tabbal ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu mu bëgg yonente moo tax mu def yonente bi muy ajjanaam def ko muy farataam mu dig naafilaam di leeru xolam di yóbbalam di taaram wasilati wa jannati muhammad sallallahu alayhi bi salaami samadi kon mooy sama ajjan wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidna shafiina muhammad sallallahu alayhi bi salaami samadi kon sama lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la aw ma dara lu may desal aw ma lu may ten waaye yemu ci de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu ma ko bëgg daa tax joxuma ko lii bàyyi lii xam nga léegi-léeg nga am sëb sëriñ ñëw gaare oto bu rafet coppati dara jox ko duggaat soto del waaw la nga denc ëpp la nga ko jox sëñ Tuubaa dana jumlatu maali wala midaadi wala xalam
hadiyatu lil Mustafa babi ni sallallahu juttu lahu al yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam lu ma am samay xalimaak saay daag saag moomeel ak lépp jox naa ko Rasulullah jox ko saa ruu jox ko saay doom jox ko saay way jur jox ko lépp sallallahu alayhi wa lu ma moom rek jox naa ko Rasulullah ndeysaan sama lépp yaa ko moom aw ma dara lu may denc yaa moom samay weer yaa moom samay bëccëg yaa moom samay at yaa moom sama léeg daana yonent boobu nag ma bëgg man Serigne Touba dama leen a bëgg xamal ni maa ngi leen di giñal ci yàlla billaahi la wax lam yaati wa laysa yaati mislu ibni abdullahi ti la yaati nee na giñ naa ci yàlla mës ta ñëw te lu ñëw ku mel ni rasulullahi wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayidi sadati laa yusulul qadr mislahu walam yuzarhu wa huwa alxaq xalqu wal fardu wal alam nee na yàlla mës ta andi mës ta dogal te du dogal ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàlla la neex mu ne yonent bi kenn ku mel ni moom duutu am billahi nee na loolu yàlla rek la neex mu ne bëgg gi ma ko bëgg moom yonent boobu nag dama la caa bëgg wax mu ne la dama ko bëgg ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dox duma ko lalal di séer duma ko lal maanaam di ko lalal ay séer ki tappi waaw nee na fonk naa ko ba bu ma ko séenoon mun a jëyi tànk ba saa leex laay roon ci ron daal allahu akbar yàlla xaddi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi wax day am seede aka neex bu jëlee tànk ba nag na ko tegg ca kaw sama lex ba man na ko niit ba noppi gelmatuma xarxana moom bu jekk xaadimu rasul ndax cofeel gi mu am cofeel gi mu am ci moom nee na bu may lal sama lex laay lal daan na bëgg naa ko ba buñ àndoon ci gott di dox ak dégg na sañ jëm ci rasulaay du ma daw di ko xar di fàq bu ma séenee jaan yëkkati bopp ba nee na du ma daw di daaneel jaan ja bu ma séenee jiit di ko fet nee na du ma daw jëm ci jiit ja nee na ba te ma seen jéggi ne caw wala ma seen jaan ji ne rek daw naa dëpp sa lex ba ci kaw jaan xaddil wiqaayat rijlil mujtaba min shawkati maa yudaahal aqraba jiit ji sab lex lay fett rasulaay joggi ca ba ca des dégg di jam fi ba jàll rasulaay jéggi ca ba ca des nee na foofu laay lal rasulaay sallallahu alayhi wa sallam tax bëgg wa ko nee na yonente boobu nag bëgg googu ma ko bëgg tax na ma di ko xemmem waxtu wu ne wallahi di ko xalam waxtu wu ne sallallahu alayhi di ko yuutu waxtu wu ne bëgg ko ba sëñ Tuubaa kenn mës sa xam mbindinam mu wax ci wax ju nuru lu diis xanaa ci Musaylimatul Kazaab rek waaw Musaylimatul Kazaab rek contre gi mu contre yonente bi taxoon na sëñ bi dal ci kaw Musaylima dalla Musaylima xiina jaara man fi samaa'i wa ard laa yu jaara dillata man wastal malaata qawwata wa baala uryaanan jahran sarata sëñ Tuubaa nee na toroxte gi dal Musaylimatul Kazaab mooy dem ba ci digg mbooloo ñëpp wër la nga tekki si tuwal capp fa tuur fa ndox faj fa aajo gàcce gala dal na mu toll noonu la Musaylimatul Kazaab toroxe ba mu ko bindee mag ñi dañ ne ko Mbàkke yow de sa xalima kenn mosu caa xam lii waxi nii mu ne ku xamul teggini saa waa ji doo xam saa teggini xalima maa la ko sallallahu alayhi wa sallam saa waa ji di Rasulullah ku xamul tegginam xamoo pouvoiram xamoo dayoom doo xam man li may bind man Ahmadou Bamba nee na du ma bind dara lu sedd jëmee ko ci yow daal di wax ne man zanna annahu yulaqi ahada yumasilul muxtaar fa huwa alhada ku jàpp ne da nga dox ci àdduna di wër ba gis ku mel ni Rasulullah nee na yaa ngi juum nee na ku jàpp ne ku mel ni Rasulullah am na yaa ngi juum ku jàpp ne kuy dend ak Rasulullah am na yaa ngi juum waaye man sakk fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilun wa zaahilun ku jortu ne Rasulullah ak jiitam ku ko umpalee xamoo ne moo jiit dof nga réer nga alku nga torox nga sikki sàkk rek ne Rasulullah ay jiitu nee na loolu dal na la mu ne lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa man moom leer na man nañ ñi man Ahmadou Bamba ne Rasulullah ay pee billahi yàlla ko jiital lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa sëñ Tuubaa nee na lu ñu tegale gaa yu baxee topp Rasulullah gaa yëpp a baax am na ñi dara ji suñu borom waaye Mustafa ne ca kanam Muhammadun nadiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati nee na kun koy dendaleel mës ta ñëw te du ñëw ñetti jamono am passé présent futur ñetti jamono yëpp ku ci mel ni Rasulullah doom Muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aati wa taati minal bushra ñëwee ñëpp moo leen gën ñi fi ne moo leen gën ñu war a ñëw ñëpp Rasulullah yi leen gën sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag huwa nabiyu wal rasul wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil mooy ki yàlla soloo wal habib annabi moom la yàlla sonoo wal rasul moom la yàlla yónni wal xalil mooy xarit ba wal xabib mooy soppe ba
wal imaamu mooy njiit la wa dalilu moom la yàlla joxoñ mooy gidde ba ku ko toppul ci moom foo jaar ci ñàll la jëm ku toppul rasulullahi réer sallallahu alayhi wa sallam laqad tabayyana li kulli ihtidaa anna ibna abdallahi xayru muqtada Sëñ Tuubaa nee na ku amuk jub xam na ne ka gën ci ñu war laa roy topp la kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam képp ku amuk yëkkati ko xam nag ak jiitoom ndax yàllaa ko tànn yàllaa ko jiite mu bëgg ko ba Sëriñ Pap dafa am benn bis ci géej gi te loolu ku neex maam Sëriñ si la nettal da ko xam nga sëñ bi bu masaa naan café du saf suukar sëñ bi mës sa xam suukar ci rek xel li maanaam boo daan jël suukar jël kilo suukar di ci defit ci benn kaas bii mënta xam caf nga suukar ci mos ko maanaam caf nga suukar sëñ baa ngi ko daan xamee ci booy suukar day jël xalima bantu xat wala bantu jalamaan di ko ci yëngal gis muy liddiku comme kol comme laalo mu xam ne ndox boo ko te jàppoo mu xam ne saf na am na bis boo xam ne da koo xelli jox ko Cheikh Massamba Mbacké Cheikh Massamba góox ko ne ko Mbacké saf na de mu ne ko man de yàllaa ko rasul yàllaa ko bu yonentam daf maa saf ba suukar safatu wallaay cey sëñ Tuubaa wallaay su buri te loolu def na ko ci géej gi lu doy waa daal ci nettali te loolu mi ngi ko nettali ci sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi ba mu ko jàngee dana karilil bayt sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi ibaadu samadi na rijaalu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar gaa yi teewoon Badar ibaadu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral tekkil ko boppam daana bi ma nekkee ci géej gi egg naa ci bëgg yonente bi bu ma naanee café suukar si du saf bu ma naanee warga suukar si du saf fa jaani kan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi kalimatin qad istaxraqa ilma zahiran wa batina keroog yonente bi mu ñëwee wax na ma baat boobu daa man suuxal liggéey bépp dane ma maa ataytuka hadihi l marra illa li ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabu min saati nafsi jërëjëf tey jii nag li ma tax a ñëw yow Ahmadou Bamba seeral la neex nga ma ba yaa ma gën a sama bopp man te sayidna maqdumuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko may loolu mooy nungoo bëgg yonente bi ba dara dus ko saf sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantale rasulullahi rek lu ñu koy dàkkantale mu fonk ko lu ñu cay tudd mu fonk ko lu ñu cay wax mu bëgg ko ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daw nu sore boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daw nu sore maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng mooñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam sëñ Pape ku dem bay dajalee rasul ñu doo ko jaay ngir baatu rasul bi rek ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee ameeg rasulam rek ñëw jaay la ko rasul yaa ngi mu jëm nga xam ne angaaru rasul laa moon ci njëriñ waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la dana génneel bu ma kenn mandargaale loolu wallaahi looloo tax daawul mus guro daawul lekk guro daawu ko mus daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wokkutu du tàqamtiku du toxoñu du geesu du lekk pom du tëdd ci lal du sol mbubbam poos du rendi du fob doomam du tëdd ci lal du wicc ci loxoom lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax rasulullah jaayam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam léppam da koo jaay alayhi salaam